te mooy ki ñuy takk di ko waajal suuba pour xewam jot dafay toog ci basang ñu lalal ko benn mbalaan bu weex tal mu dem ba ca daanaka 3 mètres xaritam yu jigéen yi wër ko ci wàllu ndeyjoor ak càmmoñ ku fecc ba daaneel sa morom jël ba maanaam xaritam yi jeex góor ba leen di tëggal borom tama bi bokk tamam ba ca poqtaan ba jigéen yay tàccu góor yay saraxolle ña yore leket ba ñii ñépp bu leen yàlla jéggalul ay duuma ñeel na leen allahu akbar xam nga lu tax ñu ne jigéen xaram na nga gis sa moroomu pooju jigéen bu daganoon tey da ngay mën a boole sa ñaari soxna ci benn néeg nga sëy ak ñoom kon loolu daganul waaw nga dëgg hakada wallaay daganul léegi nag fu mu nekk nii jëmmi yow ngay teg sa bët ci sa soxna lew na la dara newu ci waaye imma nag sa beneen soxna di jël bëtam di ko teg ci awra yi keneen ki lu xaraam la allahu akbar mat naa leeral de am na ñoo xamante ne nag fa lillahi alhamdu loo gis lu ne jàng la def ciy feeñe dëgg la léegi nag mu des ci yow mi nga xamante ne yaa xew-xew mi invité ñooñu ñuy def loolu danger bi ci dëkk di am ak yow mi koy def ak ñi koy def lam leen di jural muy ñetti mbir bu ma ñëwee ci yow mi ko organiser ñu war laa takk ñu xewal la loolu maa ngi lay yëgal ne yow mi koy def balaa ngay dee ci naqaru xol ngay deewee di nga guwaatar allahu akbar yàlla dana la nattoo njaboot goo xamante ne dana jaabante ci tribunal yi tooñkat lay doon bandi lay doon agresseur lay doon te dina dëkkee di tàngal sa xol bi ba sa xol bi di dagg ndax dangaa sos loo xamante ne ci merub yàlla nga ko jëlee ngay ñaan lu jëkkër ba yàlla may la jëkkër amul lenn loo delloo njukkal yàlla lu dul terrassé lu bon lool muy benn bi ko ñaareel dana la jural tamit mboolem ñi fa ñëw ñëpp nga indi leen di fecc xew mi ku ci nekk bu feccee ba daaneel di nga am bàkkaar te du bokk ak sa bàkkaaru bopp allahu akbar daa ci am pourcentage comme yeneen jigéen yi ñëw di sëgg di lëmbal ak la ñuy def bàkkaar ba ñu am yaa fa dajale lool waaw loolu de am boo na yow mi taxul woote woon loolu du am. anytime muy ñaari mbir bi ko ñetteel bokk nga ci sababu ña nga fay sa xaalis ñuy tëgg buñ ca dóor mboolem ndënd yi lu mu tollool di nga am ci ba pourcentage bu bàkkaar muy yow sa bosu bopp te du bokk ak sa bàkkaaru bopp dara mu des nag ca jigéen yay fecc crise la ci réew bépp jigéen boo xamante ne sa pooj dafa feeñ ci lu duwul kersa maanaam juumoo ngelaw bi ëppul sa muuraay sa mbalaan mu ibbeeku lu dul yow yaa ko muril sa bopp yàlla mun naa jël duusu géej gi léegi muy vague yi dóor ko ci Sénégal awra jigéen bu feeñ laa xawla wala te nga tay ko moo gën a gaaw allahu akbar moo gën a gaaw yàlla màbbal cosaan ëtt wala mu jël duusu géej gi dóor ko ci dëkk bi ku ne xool noo def ci awra jigéen bu feeñ ci awra jigéen bu feeñ kon anytime yi ñu moderniser musiba la de ndax tey fu mu nekk ni ma lay xamal ne allahu akbar Sénégal moo tolluwul fenn munta fees bëtu yàlla ba lay jomba yeneen réew yi mu maanaam jomb Sénégal lay xew ca yeneen réew yi mu jomb Sénégal te bokk na ci li koy indi mooy jëfin ju bon jii ngeen di gis allahu akbar ndax njiit lay boo xamante ne dafa làqu nga wuññi ko boole ko di ko feccee ci anam gu ñaaw te maam Abdou Aziz da daan wax naan fecc bu ñu tuddee lambada te bii moo gën a bon lambada téeméeri junni yoon lii moo gën a yées lambada wallaay moo ko gën a bon léegi nag loolu di tasaaro nga foog ne benn léegi nga sëy nekk ci biir sëy ëmb imbi la nga ëmb nga mën a jur doom boo xamante ne day sedd xol doy na waar doom joo xamante ne dafay wax ci yoonu yàlla nit ñi di ko déglu doy na waar loolu mënoo ko am